sell bi di Touba nga xam ne fi la ñu daal di seetee ki nga xam ne moom moo di moodu bi ñu jàpp ne dafa am doomu jàngoro bi ñuy wax coronavirus wala Covid 19 moom mi leen nag fi la ci Touba fi lañ ko daal transféré fi nga xam ne moo di hôpital Fann ba nga xam ne fa la ñuy saytoo doomu jàngoro yi wàllaatee centre de santé bu Daaru Marnaan nag foofale fa la ñu daal di defee li nga xam ne moom moo di prélèvement yi maanaam fa lañ ko jëlalee deret daal di koy yóbbu ca Institut Pasteur foofale nag askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Daaru Marnaan nag jamono ji ñu ngay fësal ni seenum xel dal na bu baax a baax amul lenn lu ñuy tiit mbaa lu ñuy ragal te jamono ji nag bépp matukaay boo xam ne ni war nañu koo jël nañu ko. ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy waa service d'hygiène daal nañu fay dem yóbbu fa équipement bu mat sëkk waaye itam daal di setal bërëb ba désinfecté ko ba mu set wecc ngir doomu jàngoro yi nga xam ne ni jàpp nañu ne mën na faa lawee. ginnaaw bu loolu lépp wëyee ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram gi ci dëkk bu sell bi di Touba nag ñoom fexe nañu ba nëbb li nga xam ne moom moo di bërëb boobulee laataa ko taskatu xibaar yi di xam amoon nañu ay jafe-jafe bu baax a baax. ñi ngi fësale ni taxoon ñu di ko def mooy fexe ba population bi daal di bañ a tiit waaye itam bañ a paniqué. am na ci yenn xibaar yu ñu jot sax di fësal ne ki nga xam ne moom moo di malade boobu lee ñëwoon ñu testé ko ci centre de santé bu Daaru Marnaan dëkkewul ci quartier bi ñuy wax Daaru Marnaan. jamono ji nag xibaar yi nga xam ne nii mujjees na cee jot moom moo di ne waa Institut Pasteur nag yabal nañu fi ab équipe ngir ñu daal di xool waaye tama daal di seet ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootu ko moodu boobulee ba xam ñoom itam jotuñu ci jàngoro jilee mel ni mbir mu ci xew itam maanaam ñi nga xam ne ñu taskatu xibaar yi nag jamono ji bépp xibaar boo xam ne nii ma ngay génnee ca mbir mu ni mel dañu leen koo nëbbal. ñi def mbir mu ni mel nag di mooy district sanitaire bu Touba teewut def nañu ab communiqué jëm ci mbir mu ni mel jëm ci cas bi waaye nag waxuñu nag bërëb ba waxuñu heure bi waxuñu ak leen loo xam ne nii daanaka mënees na ci jëlee ab xibaar. li ñu mën a jàpp rek moom mooy di jamono ji Touba ak dal ak tekk tekkaaral ak xel mu dal moom la ñu mën a nemmeekoo ci population bi.